dalal ak jàmm sur ma chaîne YouTube Aliou Vision gars yi tey ñoo ngi suñu 8e épisode ci série Adobe Illustrator. Bu fekkee niveau nga ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga bës bouton rouge bu ñu génn s'abonner bës cloche notification bi bañ a raté benn vidéo bu ñu dugal fii lay xewee ci Aliou Vision on y va ñu dem. Voilà gars yi tey nag ñu ngi suñu 8e épisode Illustrator léegi dañuy dem ubbi Illustrator voilà comme ni ngeen ko amee nii ci plan de travail am nañ suñu logo Instagram ak couleur bi ñu war a utiliser pour defar li nga xamante ne si mooy mélanger suñu couleur. Non seulement vidéo bi dafa am ñaari type yu ñuy wax ñu ñuy changer couleur d'abord dañuy vectoriser ba pare daal defar li nga xam mooy créer un éclairage comme ni ñu ko defee woon keroog ci vidéo bi passé 8e vidéo bi ñuy créer li nga xamante ne si mooy tableau mural. léegi ñuy def comme ni dañ koy génnee en dehors ñu wan leen ko voilà moo nekk nii gis ngeen booy xool logo bi dafa am bànn bu blanc ci biir moo nekk nii ngeen gis ci biir. léegi nii ñii nii mënuñu ko changer couleur boo ñëwoon ni couleur voilà pour ko changer couleur bi mos a changer ko parce que daa am étape bi ngay jaar pour changer ko ñu soog a changer voilà su ma ko sélectionné ni ñëw couleur lu mos a changer parce que boo xool fii sax ci barre ki nga xamante mooy contrôle bi boo sélectionné nii doo gis couleur dafiy ñëw du fi ñëw mukk parce que loolu dafa mënta nekk da ngay def daa am fooy jaar. léegi da nga ñëw fii ñu bind vectoriser waaw vectoriser dafa am ay différence ñu ngi nii 3 couleurs 16 couleurs nuance de gris bi yëpp nag par détail la dinañ ci ñëw benn par benn. tey nag bu ñu soxal mooy dañ def 3 couleurs voilà visé na ko ba pare léegi bu ko vectoriser nii ba pare léegi am na doo mën a changer couleur am na lu des da nga ñëw fii ñu bind décomposer maanaam décomposer bu ko déggee moom mu taxali partie par partie yoo xamante ne si moom la vectorisation bi def léegi da nga def vectoriser voilà ñu vectoriser ko ñu décomposer ko nga bës décomposer ñu décomposer ko waaw te décomposer ba pare ñu xool voilà léegi décomposer na ko ba pare dañu zoom léegi bu ñu zoomé gis nga mu ngi indi ay point gis nga mu ngi indi ay point te loo si xamul fii nii avant ñoo décomposer li nga xamante ne mooy couleur yi affiché wu gis nga maintenant affiché na léegi banni blanc yi dañ ko bëgg a dindi bàyyi fi noir yi ñuy def A boo defee da lay indi ci raccourci bi nga xam ne mooy sélection direct pour nga mën a supprimer bande fii ci vectorisation il faut que utiliser raccourci sélection direct voilà léegi dañu ñëw tànn jël fond bi voilà supprimer nañ boobu ñu jëlaat blanc bi supprimer jëlaat beneen point supprimer jëlaat point bi supprimer voilà léegi supprimer nañ ko ba desee couleur yi ñu soxla léegi dañuy defaat raccourci B outil sélection te ñu jël ko mu nga jëlee ñu teg ko nii voilà léegi am nañ ko nii léegi maintenant ñu essayer changer couleur bi nekk na vert voilà nekk na vert dinañu orange voilà dinañu orange voilà gis nga couleur bu la neex dañ ko noir bu mel voilà léegi nii problème day am ba léegi loolu ko ñu jël ko teg ko suñu image nga xam ne mooy Instagram couleur bi mooy couleur Instagram pour ñu jël ko teg ko ci nag problème day am lu tax su ma ko jëloon ni objet bi voilà faut nga def ko ci position en arrière plan expliqué woon nga ci vidéo bi passé ci tableau bi voilà
voilà su ma créé woon éclatage jàll voilà fii nag pour mu jàll il faut que nga créer masque léegi dañuy def suñu clavier raccourci bi nañu utiliser fii tey pour mën ko def ñu def contrôle daal di bës F8 contrôle F8 léegi ko ren il faut que ñu kii bi ngay sélectionné nag kii sélectionné pas photo bi toujours tracé bi wala ni nga vectoriser ci Illustrator moom ngay sélectionné def contrôle nga bës F8 mu créer li nga xamante ne mooy tracé bi léegi boo ko xameewul noonu nga ñëw fi ñu bind objet nga wàcc tracé transparent nga def créer maanaam tracé transparent nga def créer wala nga def contrôle plus 8 boo xam ne nga bës créer boo xam ne nga bës contrôle plus 8 de si clavier ne la créer ba nga bës contrôle dangay bloqué contrôle bloqué 8 voilà nga bës waaw contrôle 8 la maa juum sax contrôle F8 mais contrôle 8 la voilà léegi nañ sélectionné ñaari ñu defee nii créer un masque d'éclatage voilà gis nga léegi am nañ li nga xam ne mooy logo Instagram léegi ñu nekkoon couleur bi ñu xaw ko génne tuuti nga def double clic ci image bi déplacé gis nga yaa ngi gis ci biir fond bi yaa ngi gis lu muy déplacé éclatage bi voilà couleur bi ñu neexal orange donc ñu indi ko gis nga far bi fii la yemoon dañ koy delloo voilà am nañ couleur bi voilà léegi lii mode isolation la nekk mode isolation da nga def double clic def quitter isolation voilà léegi nga xool gis nga li ñu amoon sànq ak lu ñu am nii ça fait 2 dañ zoom ñu xool voilà saa yi ñu ngi ci éclatage ba léegi moo tax demut nga def contrôle Z contrôle Z voilà sax ñu ngi mode isolation ba léegi ñu quitté mode isolation ba pare voilà ñu sélectionné ko sélectionné ko leen fàtte shift mu devoir de voilà gis nga yi dong la c'est très simple ñu nañ créer li nga xamante ne si mooy masque d'éclatage wala créer li nga xam changer couleur objet bu nga indi ci Illustrator maanaam parfois ngay defal carte visite nga bëgg a teg li nga xam mooy géolocalisation yi nga bëgg koo changer couleur bi genre tout ça noonu la nga koy defee kon mën ko expliquer waaw tamit di profité di leen waxal dem leen sama page Instagram bu leen demee sama nga xam ne ma propos YouTube bi di ngeen fa gis ngeen def foofu abonné incha allah voilà foofu message yëpp laay to répondre incha allah gars yaa ngi foofu di ma poser ay questions yéen tamit ngeen dem foofu poser seen question même ci biir commentaire yi bu leen fàtte abonné parce que la notification bañ a raté benn vidéo bu ñu dugal te ñu jox ñu ci beneen épisode jaa ngeen jëf.